indil leen ay naafila yu am njariñ te ki ko bind ku wér la te fu wóor la ko jële ku julli guddig dibéer maanaam samedi ca ngoon bu jant soo guddi googu mooy guddig dimanche nga julli ci ñaar fukki rakka bu ci na fatiha benn yoon qul huwa allahu ahad bam jeex juróom fukki yoon suratul falaxi ak suratul naasi lu ci ne benn yoon bu ci salmalee mu daal di wax lii allahumma ixfir lii wali walidayya téeméeri yoon daal di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nu mu ko mënee rek allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin wa sallim ak nu mu ko mënee téeméeri yoon teg ci lii tabarra'tu min xawli wa quwwati waltaja'tu ila xawlillahi wa quwwatihi wa ashhadu an la ilaha illa allahu wa ashhadu anna adama safwatullahi wa fitratuhu wa ibrahima qalilullahi azza wa jalla wa musa kalimullahi taala wa isa ruhullahi subhanahu wa muhammadan habibullahi azza wa jalla salawatullahi wa taslimatuhu alayhi wa alayhim ajmain benn yoon loolu ku ko def dis na ko bindal tuyaaba ju tol ne li mu bindeef yëpp te bu bis penc ba du gis lu ko naqari ba bu muy tabbi àjjana